xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Amadou Ba di ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu mouvement politique buñ dippee la nouvelle responsabilité démb daal dinay dem ci aéroport international bu Blaise Diagne daal di jël vol daal di génn ci réewu Sénégal daal di dem ca Paris France li ni mel nag képp ku ci amal akub njàngat di nga gis que ne Amadou Ba interdiction de sortie bi nga xam ne moom lañ daal di teg ci ndoddu kookee di Mansour Faye di ancien ministre de la République ci régime président Macky Sall te interdiction de sortie boobee ñu daal di ko koy notifier lundi bi ñu génn daal di koy xamal que ne dañoo daal di ibbi ay enquête jëmale ko ci jëmmam te li ni mel moom moo sabab mënut a génn ci réewu Sénégal interdiction de sortie boobee kon nekkul ci ndoddu Amadou Ba ndax bu nekkoon ci ndoddu Amadou Ba duñ ko daal di bàyyi mu génn ci réewu Sénégal di dem ca Paris la France mais nag coow loolee lu ci jaaxal sénégalais yi moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daan amal ak conférence de presse di ko doon jëmale ci falsification de chiffre budgétaire bi nga xam ne moom la waa régime président Macky Sall di daan amal dafa désigné woon Amadou Ba comme kenn ci responsable yi nga xam ne moom moo sabab li ni mel mën a am ci réewu Sénégal ba noppi daal di koy wax que ne daa war a daal di génn justifié wu ci falsification de chiffre budgétaire bi nga xam ne moom la waa régime président Macky Sall di daan amal ci li ni mel nag Sénégal yu bëri dañoo foogoon que ne ibbi woon nañ ay enquête jëmale ko ci Amadou Ba ak yeneen ministre des finances yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci réewu Sénégal waaye nag lu Amadou Ba daal di génn démb ci réewu Sénégal daal dinay prouver le contraire ndax bu ñu ibbi woon ay enquête jëmale ko ci jëmmam lu leer ba am moom mooy que ne kon dañ koy daal di interdire mu génn ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.